yéene kay di libération ne démb Ousmane Sonko ca conseil des ministres gañ daan amal kanamuk jiite réew mi di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar ca lañ ko daal di félicité ci élection goo xamante ni gañe na ko gañe gu leer nañ ci boppi sénégalais yi lu ne fang kenn du ko jiix moo tax moom jiite réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di koy jëbal loxo te ne ko kat gis nañ sa njàmbarte ak sa taxawaay gi nga xam ne taxaw nga ko ba tax nga gañe li nga xam ne élection yi ci kanam mu ñëpp mu daal di leer nañ ca la jaare mu xamal sénégalais réew nii la suñ bëggee am réew goo xamante ne nii day mucc ayib nañu jël li nga xam ne mooy mbir mi joxe ko ñi nga xam ne ñoo ko daal di yeyoo mu nekk majorité assemblée Pastef les patriotes président Ousmane Sonko kii day lam daan ñaan te bëgg koy atte am na ko keroog ndax kat sénégalais gépp moom la ñu wóolu ba jox ko bopp lu toll ci 132 ci ay député moom Ousmane Sonko dina ko nganaayoo moom ak président son excellence dinañu mën a liggéey kay xanaa loolu mooy dëgg li nekkul dëgg ba jaaxal sénégalais moom la libération daal di xëya mu nekk ay violence yoo xamante ne ñu ngi koy sàcc rawatina ci Sonatel ba ca Expresso ak Sahel ak ñoom ñooñee tey ki nga xam ne mooy ARTP moo daal di démasqué seen kanam fas yéene nag génn lépp loo xamante ne nii ay mbuxum la ñoo xamante ne ñoom ñu ngi koy def ci sénégalais yi bil jëdekay moom DG bu ARTP di wuyoo ci turu Daayru Caam moom daal nee na mbir mii dinañ ko topp te lépp loo xamante ni nekk na ci biir suñ ko daal dee guqi dinañ ko wattil ba cil ko ñëpp sénégalais daal di tey teg seen i gët Expresso Suisse ba ci Sahel ak Sonatel ñooñee day suñ boo xam ne moom DG bu ARTP mu ngi cay seeni tànk ki tëggay tànkam ci tëgg sirax ba noppi di wax di yekk lu mel ni que te moom mooy sax Rayane Thiam ubbil ma Vox Populi nga daal di cay fekk ay katoom passe 1